أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وخير خادمي وأمتي وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته chers internautes chers abonnés ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaan jamm ak tawfiq ak tayfi di ñaan yalla mi nga xamanteni moy borom jamm boole ñepp may ñu jamm ak tawfiq comme niñ ko baxé won di défé ay bëss yu nekk tay dañuy ñëwaat égalé suñu séance de lecture yi nga xamanteni dooron nañ ko ci li nga xamanteni moy amayata bi voilà donc jotone nañu commencer ci ñaari sens yépp donc tay dañuy jema ñëwaat progresser tout ñëw indi benn sourate bu bess moy al falaq mu nekk sourate bo xamanteni aussi nekk na sourate bu am solo parce que bo xello sourate falaq ak nasi dañ ko utiliser bu bari pour li nga xamanteni moy ci walu muslay man en général personnellement bu may teud mom lay ñom ñaar lay tari en fait def ko lemu kay pour bu may teud to aussi nek na char yo xamanteni vraiment say so julé ba paré vraiment def fala faté fala xinas aussi nek na lo xamanteni lu am am solo la voilà donc di len ci wax ngeen baye ci xel diko utiliser parce que nek na sourate yo xamanteni yu gatt la mais bari ñariñ lol voilà donc dañuy ñëwaat rek ci lecture bi voilà donc comme niñ ko défé won ci blé dañuy commencer ak la formule bi nga xamanteni mom lañu musso ci setan moy a'udhu billahi minash shaitanir rajim comme numa len ko waxe say boy commencer lire alcorane il faut que ngay tay wax moy lire wala ngay réciter voilà donc bu neko ci julli il faut commencer par ça donc voilà légui ñu am ci sourate bi ñu ngi am la formule d'ouverture mo nek ni nga am bismillahir rah manir rahim ñu am la lettre qaf qu qu ñu am la qula qula voilà donc fi nga am genre a mais dans la lecture que du ko def mo da nga am qula zu bi rab bil fa la qi qula zu bi rab bil fa la qi min sharri ma khalaqa min sharri ma khalaqa min sharri ma khalaqa wa min sharri ha siqin i za waqba wa min sharri a siqin iza waqba wa min sharri an naffasati fil qadi wa min sharri donc fi bo waxe sharri da ngay def liaison parce que fi da nga am l'article al nga am donc bo lire bo deful liaison be an nafasati fi wax mais boko lier da nga wax wa min sharri sarrin naffasati fil uqadi wa min sharrin naffasati fil uqadi wa min sarri hasidin iza hasada voilà légui fini lire nañ sourate bi avec
la lecture littérale nga xamni lepp lañu lire lepp lañu lire comme par exemple fi ni mo xon bismillahir rahmanir rahim qul la a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin iza waqab wa min sharrin naffatsati fil uqadi wa min sharri hasidin iza hasada. Voilà, maintenant on va essayer de lire ça avec un peu la version tajwid. Voilà, donc lecture mini def, c'est pour les débutants. Donc qui est bari et expert peut-être ben mako pardonner. Voilà, donc c'est pour les débutants mo tax ñukoy lire ni. Voilà, maintenant fi légui buñ koy lire en essayant d'appliquer les règles de tajwid. Fi dañuy ñëw ñu appliquer ci qaf bi, ñu appliquer qalqala bi parce que fi qaf la, fi tamit qaf la, fi ba bi tamit lañ ci am day am qalqala, da dal bi aussi dañuy appliquer qalqala bi. Donc voilà, donc ci verset yi ñi am yépp ci sourate al-falaq bi mën nañ appliquer qalqala. Qalqala moy lan? Moy redondance bi nga xamanteni mom la araf bi di am, comme par exemple fi al-falaqi wala nga wax falaqi, nga wax falaq, falaq, laq, comme nga am qula unzu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin iza waqab. Waqab le ngay wax waqaba ne day nek waqab. Wa min sharrin naffatsati fil uqad. Uqad qad. Wa min sharri hasidin iza hasad. Hasad. Voilà, on va reprendre le tout. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Voilà, donc pour lecture bi non la xam won ak sam base bi xawul neex, mais pour l'essentiel c'est en fait ça. Légui
beneen affaire bu nga xam te ni aussi c' est intéressant ka ngeen ci bàyyi xel, comme par exemple fii bu waxee wa min charri ghaasiqin. Fii xam nga da nga wax qin, fii nga am i, mais fii da nga def liaison, da ngay wax wo. Ghaasiqin niza tu vois, ghaasiqin niza waqab. Am na fii, amaat na fii tamit, voilà fii. Wa min charri xaasidin niza xasad, tu vois, donc foofu aussi amaat na fi. Leneen li aussi mooy ci min bi aussi fii min, bële nga ñëw rek wax min charri, mais da nga wax min charri, tu vois, au lieu nga ñëw rek di wax min charri, tu vois. Aussi ñu def attention ci chine bi, comme CS français la, charri pas sarri mais charri, tu vois. Donc defe naa yooyu daal mooy aspect yi nga xamante ni un peu technique yoo xamante ni nit ki buy lire war na ci def tuuti attention, voilà. Mais le reste avec le temps avec mais aussi ngeen di déglu vraiment les écoutateurs, les vrais visitateurs ñi nga xam ne ay experts lañ ci domaine bi, comme buñ jëlee fii Sénégal mën nañ jël Mohamed Hadi Touré nga xam te ni vraiment xam-xamam sell na lecture-am vraiment macha allah. Sinon aussi mën nañ jël ki ñu naan Mahmoud Khalil Al Ousseiri nekk na visitateur boo xam te ni vraiment lecture-am vraiment neex naa dégg pour koo xam ne da ngay débuter ci lecture-am taj bi. Voilà donc di leen jox dig daje ba ngeen ñëw incha allah, di leen ñaan a jàmm ak tawféex, di leen wax ngeen bañ a fàtte di abonné ci chaîne bi parce que loolu mooy tax chaîne bi mën a jëm kanam, liggéey bi ñuy def ñu gën cee mën a yaatu ba ñëpp mën see gis seen bopp. Fii ak boobu ñu ngi leen di ñaanal jàng mi ngeen xam ci yaa ngeen ci nekk, yàlla may leen ci tawféex bu kawe seen jot. Assalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.